ayca bismillah ma dikkati nag di leen dégtal événement bu rëy événement multidimensionnel lu musita am Kër Massar boo amee nag ñen ñoo ko amal muy compagnie troupe théâtrale Natangué war cee ànd ak télé Kër Massar bu ngande bi di Kër Massar Info le samedi 16 décembre 2023 à 18h événement bi fu muy amee mu ngay amee ca grande salle bu mairie bu Kër Massar waa compagnie troupe théâtrale Natangué ñu gën cee xàmmee ki nga xamante ni mooy Baye Peex ak ki nga xamante ni mooy sew yel ak ki nga xam ne itam mooy Pa Ñaaw ñu war cee ànd ak nag ay artistes yu ngande ay artistes yu renommé ñoo xamante ne Sénégal yëpp xam nañ leen ñu gën cee ràññee ki nga xamante ne moom mooy Pathé Sène dina ca teew ki nga xamante ne itam moom mooy Bonbon Sucré ñu gën koo xam ci Diallo itam dina ca teew ki nga xamante ne mooy borom Yimbal Malick Kumba itam dina ca teew ki nga xamante ne itam moom mooy Cheikh Omar Diaw dina ca teew waaye bés boobu noonu ñi nga xamante ne ñooy compagnie troupe théâtrale Natangué ànd ak Kër Massar Info dinañ ca ànd ak seeni partenaire ka leen njëkk ca jàppale moom mooy mairie bi Kër Massar Nord ka ca topp itam di Dakar Musique ak waa As24 itam dinañ ca teew waaye l'homme mystérieux lu ngeen gis mu rafet baa mu taaru moom moo ko defar waaye nag bés boobu ku ci bëgg a teew da ngay jënd billet bu 1000 francs xale itam billet 500 lañ waaye képp koo xamante ne annonceur nga wala da nga bëgg a jàllale sa produit boo ñëwee wala nga woote ci li nga xamante ni moom mooy info line bi 77 621 04 91 ma répété ko 621 77 621 04 91 boo ñëwee ñu jàllale sa produit